alhamdulilah sëñ Thierno jërëjëf ci intervention bi kon su ma la déggee bu baax dafa mel ni waras naa mën a doon murit ba àgg ci saalif te mën a yilif jamono lépp lu matam moom te baaxum moom ak murit war na ko mën a moom def ko bu baax a baax jeg ko biir sukkandiku njàngam sëriñ bi te jeg ko adduna bi nekk ndax arab yi ñu ñuy dundee ñun am nañu ay exemple suñu biir ñun suñu tubaab ndax boo bàyyee xel mel ni di Cheikh Zayed feeñee seen biir rek surtout émirats arabes yi ne Dubaï di nga ci sa njàngale ñu ko mënee mandal ak ñi nga xam ne suñu tubaab wane na kaw yoon mooy ñu bu kilifa ñëwee rek ñu nangu koo topp nangoo fàtte seen nag démb yi nga xam ne jagutoon dafa toon dëkk mën tey yi nga xam ne seen i défi mooy le développement fàtte nag yi nga xam ne ay xeexoo laak ay xëccoo laak ay yow yëpp jël développement teg ko seen kanam xool ba setantal ne xam ne lii moo ñu koy may ñu ne ci xool ba xam ne lii moo ñu koy xañ ñu teg ko ñu wane ko kon suñu ñun en tant que murit bu ñu xoolaatee bu baax war na noo mën a puiser waat njàngum sëñ bi seet ci àdduna bi nag ñoo xam ne doxal nañ loolu ñu copier ci ñoom wala ñu fexe ba ñoom ñuy copier ci ñoom. waaw loolu mooy li am xam nga dafa am ñaar yoo xam ne déjà pour dëggal li ngay wax ci développement ak luxe bi yow fii nga nekk Dubaï dëgg-dëgg xam nga ne luxe bi am ci dëkku arab yi am na ci barab yoo xam ne li tubaab yi naan un luxe insolent moo fa am fii sax rek ci àddina moo am hôtel 7 étoiles. c'est la démesure. c'est extraordinaire. donc dafa lay indi ci xisa bi ñu day wax ne sëñ bi tubaab bi daf ko masalaaj ne ko ñun dañu gis ne yow boo ñëwee ci sunu barab yi li ngay jëkk def mooy julli maanaam da nga ci jublu ñaawal ñu wala mu ne déedéet ñun duñu jubloo ñaawal bi doo gis ne da ngeen a taaral seen barab yi ba dara yellu fa du jaamu yàlla kon luxe amul limite fu mu àgg rek dara yellatu fi lu du jaamu yàlla ndax kenn deful ci kaw suuf lu gën a tedd jaamu yàlla li ci toppit mooy li sëñ Fallou waxoon bi ñu ko laajee ne ko tubaab bi ko sëriñ bi jekkoo lu tax jëflantewul ak moom ndax xam nga sëriñ bi le pardon jëmmi sëñ Tuubaa la ci boppam ndax beralu ko ñii jox ko ñii afawtu anil ahdaa turan li wa ci man te ahdaa la jëfandikoo mooy baatu koo xam ne dafa jàpp ne sëñ bi noonam la ñëpp la jéggal ngir jëmmi yàlla ba noppi ñun mu ne leen ku rey sa baam yenu sa sëf sëñ Fallou loolu la da ngay yenu sa sëf maanaam tey jii ndax Dubaï gii xam nga fi fuy defar Ferrari wala Bugatti ndax xam nga fi ay firme yoo xam ne yuy defar yenn matériels yi de luxe mais les tapis persans tout ce que tu vois ici dëgg-dëgg xam nga ne defaree ko fi kon ñi ko fi indi alal ji fi ne dong nga tax ñu di ko fi indi yellalewuñ ko seen bopp dañ koy yellale ñii te ñii moom néeg nañ ko def ci seen bopp kon ñaar yooyu moo am li am mooy borom Touba daal woo nañu ci loo xam ne dañ koo fas yéene jariñoo àddina ak àllaaxira ndax ñaari défis yëpp il les a relevés Sëñ Blaat noonu na Serigne Touba ku ko topp ngir àddina kese nee na ko am na ko ba mu doy te doyewu ko dara j'avais dit au départ 4/5 yi wërsëg yi ñëw yonti bee ko moomoon te amul jot amutub àtte ñaari diggante yooyu ñoo nekk dundam mu jox ko Sëñ Touba maanaam Sëñ Touba moom yor na te beneen bi des nga xam ne addina sépp moom lañ bokk te 9/10 yi nekk xaraam loolu mooy doxal addina sépp kon luxe boobu ngay gis ci Dubaï ak alal yu bari jooju ci la moo ne fii léegi nag dëkk day am zahir am baatin zahir ñoom dañ koo doxal ak système de protectionnisme boo xam ne suufas Dubaï ba fii may wax ak yow ku dul Dubaï amu fi 1 mètre carré mën nañu la jaay appartement ci seeni conditions ñoom c'est-à-dire fii rek ngay gis ci àddina ay américains di fi ñëw ay anglais ay français nationalité yëpp daw si wut si suuf si ngir dëkk fi ngir business fi et pourtant tàng na jër te xam nañ ne am na système de sponsoring et de protectionnisme boo xam ne amul fenn ci àddina mooy doo am liberté tu as toujours les mains liées lan mooy la yeew mooy doomi dëkk bi ñëw moom seen dëkk bi doomu dëkk bi fi dëkk duñ liggéey yu metti duñ sonn duñ xiif duñ mar duñ rafle duñ dëkk ci biti duñ lekk lu bon duñ sol lu ñaaw
mais loolu management moo ko def ak mbooloo mu déggal seen kilifa te management bi moom Serigne Touba mate na ko parce que tey jii similitude yi suufas Touba xam nga ne Serigne Saliou defaral na ko titre foncier boo xam ne ba addinay tukki suuf si moom Cheikh Ahmad Bamba moo ko moom waaw bu ko defuloon dina am koo xam ne danañu andil problème yu mel ni yi am Palestine ndax ba Serigne Saliou di bëgg titre foncier li mu njëkk a wax kam doon waxtaanal dane ko sàllaw coowal Palestine gii ngay dégg lépp coowal suuf la te effectivement coowal suuf la du leneen kon Serigne Touba moom lijjanti na ba aar suufam feneen fu dul Touba ci Sénégal fi mu ne nii problème ya fa ëpp problème mu suuf la kon dëkk bi sax Sénégal dañu waroon a roy ci système protectionnisme boobu nga xam moom la Serigne Touba def ba noppi nag comme dëkk day am zahir am baatin am lu koy doxal fii ressources yi ñu présenté woon nit ñi mooy pétrole bi ak or bi ak gaz ak yooyu ci la ñu def management bi yëpp autour ba dëkk bi nit ñi respecté loi yi doxal ko Serigne Touba dafa sanc ak dëkk boo xam ne ku fa dëkk mbirum yàlla da nga ko fay mën a am da nga fay mën a jariñoo loolu nag concentration bi ci jumaa ji am yeneen barab dañu ko fa amul waaye am na biir Touba barab yoo xam ne li tax sëriñ bi wax toujours war may dëkk bi c'est un mot qui doit interpeller sëriñ bi daa am barab yoo xam ne ci biir Touba daana fa dem def na fa loo xam ne moom ak boroomam rek ko xam ak kum ko xamal sëriñ Saliou bokk na ci ñu wax ne sàllaaw barab yooyu ne ñun ñii dañ koy xam moo waraloon yenn réserve yi moo waraloon yenn barab yi muy wax ne bu fa kenn def dara parce que la fa yell daa war a méngoo ak mbóot ma sëñ bi def ci barab boobu est-ce que comprendre donc nit ñi volontairement bu ñu toppee ndigal dañuy aw yoonu jariñu dañuy am luxe boo xam ne duñ ko yëg li ñuy yëg ci seen biir xol mooy bëgg gi ñu bëgg Serigne Touba ak sàkku gi ñuy sàkku ngërëmam ndax fii ñi fi ne luxe bi ordinaire na ci ñoom ba boo ko doon yéem ay règle leen di def ndax c'est devenu le quotidien ñu yor ay alal yoo xam ne lu leen neex lañ ciy def taxul nag mënuñoo gën ci nit ñi mais la tax ñoom ñu war a defar seen dëkk mel na ñu war a mel fonk seen dëkk loolu ñoom def nañ ko ba seen dëkk mel na ni mu war a mel ñun nag ñu tànnal ñu qualité nit bi war a gën mooy qualité nit bi nga xam ne dafa dëppoo ak projet Abdullahi mooy jaamu yàllaa ñu fi andi wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni Sëñ Tuubaa teg ñu ci yoon boobu qualité xaadimi rasul yi mooy tey ji yonent bi c'est le meilleur modèle ñu ne ñu ki ñu jiite dafa ne damaa ñëw ngir yee salaat sunna si yonent bi kon yéen topp leen ci samay tànk kon ak l'identité culturelle et puis mouridisme damay wax ni amul lu nu war a jégaani xanaa kay fekk fi barab lu baax ñu xam ne lii kat ñoom royee nañ ñu ko te yëguñ ne ñun lañ ko royee ñun am nañu sunu tey jii boo gisee Omanais wala nga gis Qatari wala nga gis Dubaïot wala nga gis ku dëkk Saoudi boo ko séenee rek xam ko noo koy xamee ci colkoon ñun am nañu loolu am nañu sunu langage am na sunu code vestimentaire am nañu sunu identité am nañu sunu personnalité boo xam ne ci biir dafay am benn négritude incarnée boo xam ne bu universelle la parce que li tax mu universel mooy Serigne Touba maanaam ñëwalul ku ñuul rek wala ku weex waaye nag ñu ñuul ñi fekk na ñu xeeb leen mu ne leen bu leen xeebu ndax seenu der jàpp leen ne seen der du handicap du tax a gàtt xel du tax a ñàkk xam-xam du tax a suufee du benn critère handicapant kon yooyu clivage ñuy wax ay c'est-à-dire booy xool idéologie SOS racisme nag yooyu yëpp da ngay gis ne sëñ bi il est au-dessus kon ñun am nañu lépp amee nañ ko nu ne dañoo xawul tegu ci yoon wa nga xam ne ci la ñuy jariñoo te loolu effectivement mooy li war a xew actuellement mooy nit ñi def des changements de paradigme murid yi àndoon ak sëñ Touba Cheikh Ahmad Bamba la leen waroon seen diggante ak sëriñ bi def nañu ko te ñoom ñëpp gis nañu sëriñ yi leen sëriñ bi diggoon ci zahir ak ci baatin àggoon nañ ci luxe ci yooyu jamono ci njaareem ba lu bari luy xew ci Sénégal lu mel ni ay loola mbeek yooyu yëpp ci yooyu jamono la xewee ndax alal ju bari ak caraanga ju bari xéewal yu bari kon bu fekkee rupture dafa amaat rek ba ay coono di am ak i jafe-jafe am nit ñi laa xataa yuxayyiruu maa bi anfusihim ci la ñu war a delluwaat mooy nag ñu xam ne comme le monde est cyclique wa tilkal ayam
nu daawiluha bayna naas kon sunu cycle yan catégorie nit la méngool ñu dox jëm ci xeetu nit boobu yan xeetu murit lañ war a doon nan la ñu war a àndee ak sunu kilifa fan lañ ko war a teg nan la ñu war a doxalee ak moom te loolu dafay delloo siwaat xutba yi delloo siwaat waxtaan yi ñu wax ak nit yi jamono wax juy tax ñu xam seen jamono ak nu ñuy def ba jariñu seen jamono foofu la ñu toll. kon su ma la déggee bu baax kon ñun war nañoo weesu di xoolee murit yi comme phénomène dafa am na ñoo phénomène de civilisation ak œuvre de civilisation Serigne Touba dafay indi œuvre de civilisation da ngay topp ca ba nga ganeegul ca bi nga ganee ba keroog ngay jël solo lépp loo fi war a def ak loo fi war a dund moom tegal na la ba mu leer te ay dëkk ñi koy appliqué di ci génn kon ñoo ci gën a yell ñoo ci gën a yey kon nag comme ñi nga xam ne yàlla dogal na ñuy tukki fu ñu fi gis lu jekk bu rafet nañu xam ne suñu alal la nañ ko jël approprié ko te doon la war ko te xam ne mën nañoo jëriñu bu baax a baax ànd ak seen tubaab. li ma ciy dolli tuuti rek mooy en fait ñoom fii Émirats def nañu li leen war góorgóorlu leen léegi nag ñi nga xam ne du ñuy doomu dëkk bi yaroowuñu fi juddoowuñu fi biñ fi ñëwee nag fekk nañ ñoom ñu jël seeni disposition ci li ma tuddee un totalitarisme numérique léegi nag comme numérisme àgg na foo xam ne mën nañuy surveiller nit ñi mooy caméra yi ngay gis ci mbedd yeeg lépp loo xam ne tey jii nit mënul réer biir Émirats wala nga def luñ xamul loolu mook Chine ñoo fa àgg actuellement moo tax demal nga xool statistiques yi mooy dëkk yi ëpp sécurité ci àddina fi mu ne nii te sëñ Tuubaa dane woon yaa allah yaa xafiidu yaa lal amri yaa faaiqal xalq mahabil qahri sécurité Tuubaa mi ngi ci loxo suñu borom tabaaraka wa taala mais nag même bu ñu àggul woon ci numérique bi xeetu nit ya fa waroon na nekk moo taxoon dëkk bi war a am sécurité mooy nit ku ñu gis biir Tuubaa ndax sëriñ bi def na dafu ak jalbu ci nit ñu baax ñi ak ñu bon ñi Tuubaa day dàq lëndëm di dàq nit ku bon day xëcc leer di xëcc worma di xëcc xam-xam di xëcc sunna di xëcc fonk lu baax ak bëgg lu baax kon ñaari yee leer yooyu sëñ bi samp na ko fa ba noppi mais dafa waroon na nekk loo xam ne nit ñi dañ koy sentir dans la contrainte ci yenn dëkk yi boo ñëwee Touba nga di ko dund à l'aise nga am doo am xam nga fii jigéen du fi dox benn heure ba am mbedd mu ragal a sol ndax am ku mu ragal a dajal Touba la gën a yell waaw di xalaat naan buñ ma agressé buñ ko këfeeg yooyu te actuellement boo xoolee ñun phénomène yi ñu am ci biir dëkk beeg insécurité beeg problème mu assainissement ak yu demee noonu nit ñi ñoo war a xoolaat seen condition xoolaat ni ñu war a présenter le modèle mouride ba ñu jox ñu sunu ak sunu yelleef ba nga xam ne nit ñi dañuy roy ci ñun waaye duñ roy ci kenn ñun dañoo war a nekk ñu ñuy roy dañoo war a nekk ñu ñuy jàng mondialement ci jàmm ci njëggal ci yar ci teggin ci nangoo topp sa kilifa waaye amuñu pour roy ci kenn dara ci loo xam ne lu baax la luy jëme nit ci suñ borom la wala luy defar àddina ndax sëriñ bi manquéwul dara fàggu na lépp dégg la lu mat a fàggu rek moom ñaari baat yooyu sëñ mu taxa def na lu mat a fàggu rek fàggu na ko lu mat a ñaan na ko boromam te may na ko te nee na moor na kaw ak suuf kon sunu ñàkk jariñu daal man dama gis ne ñun la rek mais awma lenn loo xam ne gis naa ne manquement la ci dëkk yi ma jot a demagum ci la ma fa gis muy dox ma xam ne ñun am nañu ku ñu présenté loolu pour ñu doxal ko pour ñu jariñu àddina ak alaxe xam naa kon dañuy wàcce fii suñu kàddu ba beneen jamono di santaat bu baax nag di gërëmaat ñi nga xam ne ñu ngi sponsorisé émission yi ñuy def di nuyu bu baax suñu kilifa Serigne Abdoulaye Mbacke te féete Abu Dhabi di sant bu baax Serigne Mouhamed Mbacke ci taxawaayam ci liggéey di sant yi tamit daara Kanzul Muhtadin ci ñoom ñëpp ñi ko ŋànk ca tàmbale ca kaw ba ca mujj tàmb ci daara ji ñu ngi sant bu baax a baax a baax di wax alhamdulilahi rabbil alamin assalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina muhammad sayidina awwalin wal axirin alhamdulilahi waaw moom sama kàddu gu mujj rek mooy li nga wax rek santaat Cheikh Mouhamadou Mountakha waaye sant njabootam yi fi ne nga xam ne ñoo liggéey bi jiital ci Cheikh Mouhamed Mbacke ibn Serigne Modou Kéemaan
ak Serigne Abdou Lahad Mbacké moom mu nekk Abu Dhabi ak jëwri ni Kanzul Muhtadi yëpp gis ne nag ñu ngi def ay innovation ak ay effort yu bari ngir dëgg-dëgg liggéeyu Sëñ Tuubaa bi dox fii ci golf bi yal na ko yàlla yaatal ba mu daj Imaraat yi yal na ko yàlla yaatal ba mu dem Qatar dem Oman dem Saoudi dem Bahrain dem fépp rek ndax li Cheikh Mouhamadou Mountakha wax ne dafa gis ne Serigne Touba moo mën a sowe jaat ñi te li tax mooy buñ ko xamlee ba nit ñi xam ko rek danañ topp seen borom kon yàlla nu yàlla boole ci ñu koy xamlee ci biir ak ci biti ci melo ak ci wax ñu ngi leen di sant bu baax sëñ Maam Mor ci occasion bi ñu leen gërëm bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ci occasion bi ñu leen gërëm bu baax a baax asalaamaaleykum wa من كل داء